cey Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yor mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey presse mbaa yéen a nga ca cool borom ñaari tur yi jabajoo nga ci réewum Sénégal ak li ñu nemmeeku ci réseaux sociaux yi ñàkkum yaru gune yi ba liy jagal penc mi ci jikko yi lii lépp moo li gën a fës ci xudwal imaam yi daal barki de moo njaay ci julli it gilee daal ci réewum Sénégal gilee Le Soleil ne en tout cas président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal booloo doon benn ak jàmm daal la woote ma la ko wax de Tribune yéene kaay ne imaam yi ci réew mi kay fatwa dëgg la ñu def jëm ci nguuru Sénégal gilee ak tolluwaay réew mi daal jamono jilee diggante kon yaakaar gu tas ak promesse yoo xam ne ba léegi daal des nañ ko jëmal li yéegle kaay groupe des médias bi ne imaam Tafsir Babacar Ndiour bu juma musante ca Thiès kaay bi ne dëgg ñaari gaar daal naqarul na bu baax a baax ñàkkum jëfee digg yi nga xam ne kon nguuru Sénégal gi daal def na ko rawatina kon lu jëm ci wàllu criminalisation borom ñaari tur yi daal ci réew mi lee imaam Baba Lamine nag naqarlu bu baax a baax comportement irresponsable bu Samba ak Demba maanaam ci kaw gàttal Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye imaam bu ceene ba ci Tribune yéene kaay naqarlu bu baax a baax song yi nga xam ne ndaw yi ñu ko def bés bu nekk jëmale ko daal ci kilifa yi réew mi daal ci Sénégal gi lee ba noppi kon daal di sàkku ci ministre de l'intérieur Mamadou Bamba Cissé ngir lii lépp daal jeex ci Sénégal imaam Thierno Amadou Ba xale bu Bambilor ni mu Diomaye du Sonko ñoom ñaar ñëpp kon seen intérêt bopp rek la ñu jiital fàtte kon dëgg yi tey askan wi daal ci Sénégal gi lee ndax moom xalifu Bambilor nee na yi tey askan wi dëgg la wax ni ak priorité yi daal nguuru Sénégal da ko fi ñuk nekk seen yëfi bopp di xiro ak a ŋaayoo point actu yéene kaay ne muy Touba Tivaouane Yoff Médina Baye ak diwaan yu bëri daal ci réewum Sénégal ñoom ñëpp samedi gi ñu génne kon la ñu julli seen korité ba noppi kon daal tënku ci commission bi lee yëgle kaay bi ne en tout cas ñoom mboolem xalif généraux yi ci réewum Sénégal ñoom ñëpp jàmm la ñu woote ak dal ci réewum Sénégal ndax daal nee nañ kon la ñu bëgg daal mooy cohésion sociale bi daal ñu suxur ko les ko jox kaddu gi imam Tafsir Babacar Ndiour mu dal ci kaw nguuru Diomaye ak Sonko ndax moom imam juma mu sante bu Thiès kaay bi ndëkk ñaari gaar daal nee na ba ñu fësale kon baatu toléré ci borom ñaari tur yi daal la mbir yi daal takarnaasi ci réewum Sénégal ndax lii moom mooy fit góor jigéen yi ci réewum Sénégal gi lee moom imam Tafsir Babacar Ndiour daal yamu ca ndaxte nee na li nguur gi waxoon kon ci wàllu borom ñaari tur yi daal jëm ci criminalisation loi bi daal defu ko ginnaaw kon bi mu naqarloo bu baax a baax moom imam Tafsir Babacar Ndiour gaa ñu dàq seen bërëb liggéeykaay yi secteur privé bi kon defkat ab bi sukuraat ci réewum Sénégal gi lee ak grève yi amee ci njàng meeg njàngale ba ci poj mi ci réewum Sénégal moom imam Tafsir Babacar Ndiour ne xel xalaatul woon mukk la lay wax ni ay baykat dinañu bay ba noppi jël lu ñu bay yëpp tur ko ci mbedd mi ndax gisuñu ku ñu ko jaay looloo tax kon muy woo nguuru Sénégal ñu wàññi bu baax a baax seen train de vie ndax jàpp ne daal mbiri kon daal mu ngi bëgg jéggi dayoo subatal yéene kaay ne imam Ndiour kay naqarlu na bu baax a baax taxawaayu ànd sàmm jikko yi ba noppi ñaanal kon président Macky Sall ngir mu am ndam ci bopp kuréelu mbootaay xeet yi daal di Nations Unies jëwriñ Mbàkke yu fay ci Vox Populi ne xuloo ak féewoo daal baaxul ci réew mi saako defam dëgg kon daal mooy juboo ak jàmmo daal am ci diggante président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko njiital Afrikajom Center Alioune Tine ne li am kay ci réew mi daal mooy autodestruction bu projet bi ndax ñoom ñi jiite projet bi seen bopp kon ñoo tàmbale yàq projet bi ci réew mi la te lii nag kon daal fa mu jëm daal su amee ko du fa gaaw a jóg moom Alioune Tine ne lii lépp kon li waral coow li ci réew mi daal du dara dul chaise président bi ndax li kon daal moo indi féewaloo dëgg diggante Diomaye ak Sonko moom njiital Afrikajom Center ne bëgg naa kon daal coow li dàkk ñu taxaw kon ci tolluwaay réewum Sénégal ndax waxtu yi nga xam ne kon nag Sonko ak Diomaye ñu ngi ci mbiicoo mbaaloo li kon nag mu ngi indi kon daal affaiblissement dëgg ci fonction état bu Sénégal waxuma la koom-koom gi daal nekk sukura daal jamono ji lee laas ne en tout cas moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal woote na jàmm ak jàmmoo ak daal ci réew mi enquête yéene kaay na jamono jooju kon premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko ma ngay forcing jëm ci justice bu Sénégal ndaxte nee na ay dossiers yu bëri ko ñu ngi direeku te lu ji njaak kon loi bi ak magistrat ci réew mi daal ñoo njaak Innocence Tab Ndiaye ci l'info yéene kaay na climat social bi tàmbale jax-jaxe ci réew mi yokk ci kon crise politique bi amee ci Sénégal daal lii daal mooy cocktail molotov dëgg ci Sénégal laas ne ginnaaw dankaa fa kilifa Belgique yi jëm ci réewum Sénégal ginnaaw ba ñu tengale kon loi yi jëm ci borom ñaari tur yi premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko kon nee na kon daal ñoom waa Belgique fu ñu xam ak seen financement daal nañu fa dem ba noppi kon gën a dëgërlu woote kon daal souveraineté daal ci Sénégal gi lee njiital Alliance Sauver le Sénégal Babacar Mbaye Garaaf ci Tribune yéene kaay ne maa ngi rafetlu bu baax a baax kon taxawaay état bu Sénégal ba noppi ñaax leen bu baax kon ngir ñu bañ a daanu ci chantage bi la ndax moom Babacar Mbaye Garaaf nee na taxawaay kon kilifa ci boobu réewum Sénégal kon ginnaaw dankaa foog waa Belgique yi daal rafetlu na ko bu baax a baax Aly Ngouille Ndiaye moo xëy di wekki benn par benn kaddu Mabouba Diagne ministre de l'agriculture ak élevage ginnaaw coowal intermac gi jol ci réewum Sénégal ne kon daam ay surfacturation yu rëy laa lay wax nii moom Aly Ngouille Ndiaye ni ministre bi ne kon xamul lu muy wax ba noppi kon daal di indi leeral ci coowal intermac ginnaaw kon bu mu weddee tuuma yu jël lépp teg ci koom yéegle kaay yëpp génn ki tey kon ñoo fësal kon tiis bi Sénégal yeewoon ni ki démb ginnaaw faatu xale bu géewul di Chérif Mahfous Aïdara yéegle kaay bi ne xale bu géewul kay ak ñaari soxnaam kon ñoo faatu ci l'accident ni ki démb Njaay ci yoonu Nimzat bi li ne kon moo sóob hommage islamique bu yëpp ci tiis libération yéene kaay ne ñaareelu partenaire bu Djibril Dramé bi le ak ñetteelu partenaire bu Ibrahima Majib Seck ñoom
ñoom ñëpp ñu ngi ci loxo yoon jamono jëlee moom libération yamu ca ndax ne kon am na ñeent nit yoo xam ne ñoom ñëpp fëgg na leen mandat de dépôt ak benn arrestation wu yees te ay bés bi nu nekk dinañ dégg yeneen góor jigéen yoo xam ne kon nag ñoom ñëpp ne leen teg loxo ba noppi dóor leen mandat de dépôt libération ne Momar Gueye ñaari kilo yamba kon la ñu jàpp ci moom te moom ñaari kilo yamba yëpp da ko miine ci yaram ba mu fees del la lay wax ni maanaam ci ko gàttal fépp ci yaram bi la jël kon tasaare fa ñaari kilo yamba yi te brigade ba recherche bu Saloum moo ko teg loxo ba waxtu yi kon mu ngi ci loxo yoon mais da ngay seet loolu rek yéen kaay dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf julli korite gi ween keroog samedi yéen kaay yi ñoo ngi soog a sëlmal journal boo ci xëy xool fekk fa xutba imam ba ay kaddu yu kilifa ci réew mi yëkkati président national Bassirou Diomaye Faye ci xët mu njëkk Soleil national journal bi dañuy jottale ay kaddu yu mu yëkkati keroog ca grande mosquée bu Ndakaaru ginnaaw julli gi président de la république nee na réew mi ku ci nekk am nga ci wareef maanaam rôle boo ci war a jouer mu doori ci ne ku nekk ci ñoom li ko war mooy di doxal jàmm di ko waxte sax ci ànd ko goyof gu mat sëkk ba nuppi nag jox ku nekk sa morom ciir l'observateur nañu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye teg na ci sàkku ci askan yu ñëweel jëf yu baax yu nekkee woon ci weeru koor gi loolee L'Obs nee nañu mi ngi ko wax ginnaaw bi mu sargalee soldat yi Sénégal yi faatu bu yàggul ca Casamance Sud Quotidien nañu Ndakaaru ba Ziguinchor ci jumaa yi ba ci ñi gën a kawe ci état bi foofi dem booloo ak vigilance moo gën a fës ci kàddu yu ñu fa yëkkati point actu di ko dëggal ba bind ci xëtam mu njëkk ne juboo aku jàmmoo di cohésion sociale mooy li gën a fës ci xutba yi journal bi ñëwaat ak ñun ci message yi bàyyeekoo ci kilifa këri diine yi ci réew mi xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou xalifa général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour xalifa général bu Faydu Tidianiya Cheikh Mouhamadou Mahi Ibrahima Niass ba ci Yoff jàmmalaay kàddu yu fa kilifa yëkkati rek point actu xëy na ko tëral ci xëtamu njëkk imaam yeeg seeni xutba ci julli gi Walf Quotidien fatwa la ko tudde muy taxawaay bi ñu amee ci xeex ak ngóor jigéen ci réew mi di mbon gi ci internet bi biccoog mbaaloo gi ci géopolitique bi ba ci jeunesse bi dox jëm ci sànk journal beneen bu gis fatwa ci imaam yi réew mi ak taxawaay bi ñu am ci julli korite gi mooy journal Tribune fatwa imaam yi ci tolluwaay réew mi diggante yaakaar ju tas ak digge lu ñu defewul nii la ko yéenekaay bi bindee ci xëtamu njëkk ba dañuy wax ne xalifa bu Bambilor di Cheikhna Amadou Ba wax na keroog ne Ousmane Sonko ak Diomaye Faye seen intérêt personnel maanaam bopp sa bopp gi ñu nekkee dafa dem ba yóbbul ko yittey askan wi imam bu ceene ba moom ñaawlu songu yi ndaw ñi di songu niti yàlla yi bay sàkku ci ministre intérieur mu jug ci sàkk ci pexe imam Arabi Niass ñaawlu Sonko ak Diomaye Faye ak ni ñu nekkee dem ca wax ja ba leen di tuddee Samba ak Demba imam Tafsir Babacar Ndiour bu grande mosquée bu musante ca kees moom li ko mitti ba mu wax ko ci xutbam ba yéenekaay bi nee nañu mooy li kilifa yi diggee woon mu di dañuy xeex ak nguur jigéen yegg ci criminaliser ko ñëpp jox leen bopp am ci ñoom yaakaar ñu ñëw falo deg fi suuf waxi criminaliser ak nguur jigéen di wax waxi durcissement des peines lise ko nañu moom imam Ndiour mayu leen dara ñoom ñi ci régime bi nee na baatub toléré ak nguur jigéen bi mu jibee ci réew mi ba léegi dafa mel ne ci la fi xew du gën a wulee ak ñaay mu ne loi bi ñu tëgg naan dañ ciy diisal pen yi loolee du loi bu baax imam Ndiour ne Sénégal li fi xew jamono juy kenn xamul lu mu doon secteur privé national bu faatu ay liggéeykat yu ñu dàq fañ doon liggéeyee mu teg ci ne Sénégal yi tey li ñu gis baykati pombiteer ak baykati soble yu bay ba ñoral sol ko ci saako dem sotti ko ci mbedd mi ndax jaaxle gu ñu jaaxle imam bi ne Sénégal njàng mi doxul santé bi doxul ñu dox dem ci source mi xëy di ñu wax ne juróomi soldat faatu nañu ci réew mi ci fan yi ñu génn ca Casamance ci liggéey buñ fa doon def ngir jële fa mbayum yàmba teg loxo def kati ñaawtee fii sàmm kaaraange ak askan wi ci mission boobee yéenekaay bi nee nañu ci la sergent chef Fally Sonko faato ci la sergent Mounirou Badji faato ci la caporal chef Assane Sène faato ci la caporal chef Moustapha Ndiaye faato soldat bi ci mujjee faato ginnaaw ay gaañu-gaañu yu mu amoon source nee nañu mooy capitaine André Senghor Lat Diop li muy dund du jàmm yëral xët mu njëkku léegi ko journal bi mi ngi ñu xamal ne moom Lat Diop dafa wopp te faju yomb ko ngir mu defi consultation sax lu nekk la cay daj ndax ay yéeg ki wàcc yu dul jeex day bind autorisation toog xaar ñu nangul ko bu waree def ay examen supplémentaire jaaraat fa mu jaaroon bëgg naa dem ci hôpital américain ba ca Paris ngir faju waaye mënu ko ndax tere guñ ko tere mu génn réew mi di wàllu ni la Sénégal nee nañu am na benn ministre bu jigéen bu fa nekk buy menacer Sénégal ndax loi bu bees bi ñu tëgg ci réew mi jëm ci xeex ak nguur jigéen lise ko nañu ndaw si Cécile Nevin la tudd waroon naa sax ñëw Sénégal gane suñu waaye nee na ñëwatul te nee na financé gi am réewum di financé Sénégal buñ moytuwul dañu koy dagg premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko ne ñu ci yéenekaay bi ndokk ñoo dul xaar sax ñuy arrêté seen financement ñoo leen di bind ne leen ñu téye seen financement bëggatuñu renégociation contrat ICS gi ñu bëgg Aly Ngouille Ndiaye mi ngi ci wax ci waxtaan yu mu xëy séq ak wàllu quotidien Aly Ngouille Ndiaye nee na Sénégal bu bëggee taxaw di laaj junni milliards ak lu teg mooy gouvernement bi aw na yoonu sóobu ci contentieux Aïda Ndiongue Niang directeur général agence météo xëy na séq waxtaan wu yaatu ak wàllu observateur moom soxna si bari na ay ponk ki pëj yu mu leeral ca waxtaan ñu des ba tey ci l'observateur mi xëyee ñaari xibaar yu tiis ci yéeme benn bi yéenekaay bi nee nañu ci Yëmbal la xewe mu di benn marchand ambulant bu ñu naan Kéba Sylla journal bi nee nañu ci bésub korité bi ci la daanu ci benn bassin de rétention ba faatu beneen bi ci des ma nga xewe ci Parcelles Assainies di benn xale bu jigéen bu am ñaar fukki at nee nañu xaalisu nijaayam la sàccoon ñeenti millions la ca jëloon yëf yi feeñ tax mu tëbe deuxième étage xaru ngir bañ gàcc
asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu waa cabinet xelkom xéewal képp ku bëgg mbind mu sell te rafet jekk lool mbindum loxo mu taaru képp koo xam ni ittewoo nga ku la ko defal wooteel gaaw ci cabinet xelkom xéewal ci 77 861 53 25 77 861 53 25 ñu ni ma DJ Mbaye normal la ñuy bind macha allah àddina bàyyi nañ ca xel ndax mbind ma dafay leer naññ te duñu bàyyi benn araf loxo la ñuy bindee ñu ni ko yàgg a siqal bàyyi nañ ci xel seenu mbind mu jaar yoon set wecc leer bay leer xat tax na nag ñu duppee leen ay écrivain waa cabinet xelkom xéewal loo bëgg ak nu mu mën di toll mën nañ la ko bindal numéro téléphone bi ngir yeneen i information 77 861 53 25 77 861 53 25 gérant ba di Seydina Ousmane Sourang taalibe Serigne Saliou Mbacke la bëgg boppam respecté ay ditam la ko ñëpp nawe ngir liggéeyam bu jaar yoon cey xelkom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yor mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet xelkom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey